def suñu mbokk internet yi nuyu na leen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni leen koy defaree di leen toppal kilifa gu mag gi muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara ginnaaw bi nga xamante ne bii dugal nga sa loxo bu baax a baax ci équipe nationale bu Sénégal bañ qualifié demi-finale gars yu bëree nag ñu ngi posé question di laaj ndax Serigne Mara foofu lay yem waaw wala déet ndax Serigne Mara am na ay engagement pour gunge équipe nationale ba keroog ñu jël coupe bi comme na nga ko waxee woon waaw wala déet Serigne Mara yàqu-yàqu yu bëri na ci dëkk bi jamono ji may wax ak yow mais Serigne Mara cangat gu doy waar gi nga xamante ne bii gis naa ko fi tey nag bëgg naa ñu yaatal ko nga dimbale jaamu yàlla yi pour ñu waxtaanee xam-xam tey mais sëñ bi nuyu naa la ba pare ziar la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim allahu akbar kabira ya khuddusu ya salamun ya mutafaddilu la ilaha illallah malikul haqqil mubin la ilaha illallah ya sataru la ilaha illallah ya wadudu la ilaha illallah ya mutafaddilu maa ngi ñaan sëñ Cissé réew Sénégal yar na ñëpp am jàmm amiin ya rabbal alamin sëñ bi amiin di nga ñaan gudd fan amiin sama sëriñ amiin sa site bi yàgg na yàgg yéeg amiin sama sëriñ amiin waay boo ko ñaanee yàlla def ko de si màkkaama la ilaha illallah muhammadu rasul amiin waay sama sëriñ amiin sëriñ Mara Fall di nuyu sama waajur bu jigéen di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke docteur sëriñ Fallu yàlla yàggal ko fi di ñaanal sama doomi jigéen ñi nga xam ne ñoo yeewoo bitim réew yàlla na ngeen yàlla kàttan amiin ya rabbal alamin dooleel leen amiin di ñaan Sénégal yàlla na xol yi di yàgg di féex ci kàttanu weelu Allah ju Fallu bi amiin ya rabbal alamin si mbootum yàlla amiin ya rabbal alamin Serigne Mara Sénégal qualifié na demi-finale war a dajeek Égypte de équipe boo xamante ne bii Sénégal daje na ak moom final dóor ko Sénégal xañ na ko li nga xam ne moom mooy qualification coupe du monde équipe boobu nag Sénégal miin na ko Serigne Mara Fall match yi passé yëpp ñëpp gis nañ sa taxawaay yi nga xamante ne bii def nga ko ci Sénégal nag war a dugg ci demi-finale Serigne Mara ñu bëri li ñu laajte mooy lan ndax Serigne Mara fa mu nekkoon dafay continuer wala Serigne Mara dafay yem ak gaa yi foofu Serigne Mara yow la àdduna bi di déglu. waaw fu ma nekkoon de maa ngi fa nekk ba suñu jon yàlla tey jii ba koroog pencum suñu borom waaw dama ne du ma wàcc di ko lekkaat waaw te du ma wax di def taxaddi yi dama ne sama wax nag jamaara bi dox ci biir suuf waaw te nee naa ba tey Cissé sama wax du ma si boore ma Samba ay waay du ma si boore ma Demba dama ne wallaay dëgg la kurus de laa yor ak turu yàlla xam tegtaru sarax waaw jubóog sama borom ci wàllum ñaan yàlla ci lu wér taxaw ne la bind leen ku mën a bind na nga bind askanu Sénégal waaw ku mën a bind na nga bind ku mën a wax na nga wax waaw waaye su ma waxee keneen dootul waxaat boo waxee gaa yi noppi Sénégal de gis naa ne jekk na pour mu indi coupe waaw waaye boobu laax bi dama see gis lu mel ne comme genre suuf te mun na yàq tuuti suñu lekk bi la ilaha illallah boobu laax bi Serigne Mara dañ cee gis ci bopp suuf waaw dama ko see gis Sénégal bii ma gis ni muy football di gagné waaw damaa gis si dernière minute bu ñu leen kaadarewu dëgg si course bu wér ak sarax yu wér gis naa ay joueurs Sénégal yoo xam dañuy dem ba jublu kaa di daanu la ilaha illallah ma taxaw gis ne coupe bi mën nañ kaa téye suñu loxo waaw waaye damaa gis ay doomu aadama dañu dogaale di fël suñu loxo te loolu baaxul la ilaha illallah dafa bay yàq kat waaw lu may waxee na neexut a dégg na Sénégal su fukki si dara rek waaw waaye coupe bii ma gis nii sarax yi manqué na xool yi si boppam booloowut waaw te bu ñu demee ba dem ëllëg mën nañ see gis loo xam ne lu ñu bett te damay bañ askanu Sénégal ne sëñ Mara Fall waxoon nañu wallaay dëgg la sëñ Mara ci sëñ Mara lu ma mën maa ngi koy génne si ay sarax waaw leer nañu nañ de lu leer nañ ma fay ci sëñ Mara waaye doomu aadama yi
la ilaha nañ illallah bàyyi bu ñu fayee sëriñ génn di wane luñ ko fay ñu koy gaafa waaw gars yi de gaaw nañ ci nan day soow bi su waaw gars yi gaaw nañ ci loolu de nag gis naa benn kilifa goo xam ne bu duggal nga émission waaw muy wane lu mel ne xaalisam si jour Sénégal luñ ko fay waaw waaw loolu ku si wax da nga si wax lu rafet ndax nit li nga xam ne sa ñàkk nga ñaanal ay nit ñu fay su ko neexee nga taxaw wane ko si pénc waaw wallaay dëgg la wallaay sëñ Mara yaa baax ndax am nga si plein droit waaye Sénégal neexut a waxee waaw ni ko ta waxee de man kooku de xaw ma ko mosuma kaa dégg mais sant bu mu sant faal moo tax man nawlu ko am faaleen si bopp ndeysaan cey lu mu munti wax dëgg la si moom cey sëñ Mara yaa baax te faaleen du wor waaw waaw soo ko seetee ba si biir bete lay doon laa akbar te deretam dafa gaaw a yëngu bañkat lay doon cey sëñ Mara yaa baax ma taxaw ne nga bindal lii ma nga wax dama ne Sénégal neexut a waxee waaw waaw waaye ñu mën ñi ngi def di gis résultat ay doomu aadama di leen fay ba di leen wisa wallaay dëgg la man damay toog ba si ay doomu aadama dugal ma seen alal du ma leen xam du ma leen dégg wallaay dëgg war a bot kaaba wallaay dëgg la wallaay dëgg la sëñ Mara am na ñoo xam ne dañ may seetaan sama émission jooy ba asamaan set am na dañuy seetaan sama émission ba émission bi jeex ñu seetaan naan waaw waaw te du ma leen xam du ma leen dégg wallaay may taxaw di ma woo lu mat une semaine mu ñëw fexe ba jot ma waaw waaw am na ñoo xam samay audio nañuy teg seeni live cey di bëggee samay wax waaw waaw ma taxaw ne ko bindal yaay la marabu du peuple sëñ Mara alhamdulillahi rabbil alamina yaa sataaru yaa wahaabu yaa xudduusu yaa jaamihu yaa mutafadilu laa ilaha illa huwa alhayyul hayyumul malikul hakkil mubin bismillahi naasi yaa waduudu yaa mutafadilu damaa taxaw ne la waaw sëriñ bu mag ñu koy tëj kaso la ilaha illallah sëriñ waaw ñu ngi di ko tëj kaso ñeneen dañu taxaw naan kilifa diine la sëñ Mara kilifa aada sëñ Mara lan ngay wax ni sëñ Mara coow boo xam ne si boppam tëggoon nañ ko coow la ñu jàpp ñenn di toppaat ñenn ñi kilifa ñu koy audité di ko woolu lu moytu dëgg ñu koy tëj kaso sëñ Mara lan lay wax ni coromatif boo xam ne bu génnaatee yuuxu jubaat fu ko foogewul jobaanu ba ci borom gis-gis bu leer bi jobaanu ba la ilaha illallah jobaanu jàpp bismillahi naasi ma taxaw ne la ki nga xamante ni si boppam doon na jub doon jàppale réewam ba gars yi jël ko jox suñu réew mu dem ba jëmmi jamono tas yaakaaru askanu Sénégal ñaari kuy yi mag yi benn kuy bi aw nii beneen kuy bi aw nee Sonko ak Diomaye dama ne lii ma wax ni mbindeefu yàlla du ko dindi wallaay dëgg la mosoo wax luy dañ mosoo wax luy dañ waaw gis naa élection jot Sonko jël parti boppam di politique Diomaye jël parti boppam di politique ba bis bu ñu tasantee la ilaha Sonko dóor Diomaye Sonko toog si réewu Sénégal yéen ñi seen doom yi ëllëg si nañu duggee si bekkooru àdduna la ilaha illallah tey lu ma wax fii bind nga teg amul mbindeef bu koy bind dama ne sëñ Mara mosoo wax luy dañ yaa borom gis-gis bu leer bi Sonko ak Diomaye waaw tàkkali ko bind leen waaw ma gis leen ñu changé leen seen xaalisu dëkk bi at bi ñu ne jigéen ñi di yàq seen ëmb yi wala sax ñuy jël seen doom yi di ko sànni la ilaha illallah ci li ma taxaw ne la kilifa gu mag gars yi di ko pièce si wàllum jigéen waaja di rëcc waaye ki soo ko xoolee ba mu daree di jóg yàggul de waaye dafa yëngal askanu Sénégal gars yi di ko bëgg ko boole ay jigéen pour yor ay coromatif am la ilaha illallah bii nag muy junj te ku muy junj bi xam na luy junj bi la ilaha illallah dama ne junj doy na borom xel réew mi ma ne amul sëriñu internet bu ma fi yemoo gis déedéet kenn mu ko sax ku mu neex nga gëm ku mu neex nga bañ a gëm dama ne réew mi kenn mu ko laa la wax amoo ko fi tolloon sëñ Mara waaw te su ma waxee dara du waxaat la ilaha illallah boo waxee gars yi ne mii noppi projet boo xamante ni teg naa ko ci taabal bii wax la yoo ilaha xamante ni illallah nit du ko dindi sama projet bii wallaay dëgg la lu gën da muy leer ci bëtu askanu Sénégal waaw nañi ma taxaw ne ko Asit Tabara waaw
laa ilaha illallah deretam dafa laal deretu wàllu te mi ngi bokk ci comme waa kër Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak si waa kër Cheikh Abdou Khader Djeylani laa dama ne la ilaha projet bi illallah képp ku si yëngu wax loo xam ne nekkul dëgg war nga taxaw wax war nga taxaw laale si yàlla lay weer waaw waaw waaye di si suuf Sénégal yàlla moo ngay génne wax naa ko ay yoon laa ilaha illallah yàlla ci wane boppam dama ne fii ak koor waaw fii ba balaa ñoo dugg si koor aha lu nga demoon ci bitu askanu Sénégal day leer dossier Aziz Dabala laa ilaha illallah mu féete boor ci sëñ ñi ñu Mara tëj kaso ñu tëj leen kaso ñi nga xam ne tëjuñu leen kaso duñ leen tëj kaso Allahu akbar ma gis coow lii maa ngi wax di ko waxaat de mbàkke boo xamante ni si boppam laa ilaha illallah bis bu génnee wax ji dina yëngal réewu askanu Sénégal ci sëñ Mara Fall waaye nag si biir wax ja dina am ay njuuj njaaj ci biir ba nit ñi dinañ topp wax jooju di auditer affaire nànk-nànk laa ilaha illallah naa ko yemale foofu waaye sëñ Mara bëgg naa nga wax tuuti ci wàllum papier bi rek piccum tàggum saga waaw da bëgg papier day faga di sango piccum tàggum saga waaw soo ko xoojee si ndox sangoo ko aha ñu bindal la yaasin yaasin alam wala tara Qur'an kayfa am tara kayfa faal rabbuka zuyna waaw zuyina li naasi lii raafi xuraysin laa fi Qurayshin laa fi saar yi ma tudd moom ngay jël booy kàpp ci tàggam sagal nga sangoo ko Allahu akbar sëriñ bu mat sëriñ bu nga téere tuur yàlla nga jox say këy ci sëñ Mara waaye gars yi nañu may tudd ñu yeggale émission bi ñii laa dëkk waaye sëñ bi dara nañu gars yi may tudd ñu yeggale émission bi waaye daal lu ma ngay wax ba dëgg ko aha waaw ndaw ñi nañu rafetal seen diggante ak seen borom dëgg la dëgg la bàyyi pion yi ñuy jël waaw ak lu bon lu ñuy xëcc laa ilaha xale yi bëri seen bopp yëngu na xam nga loolu ay waay te ma bàyyi wax tuxum nag log bi damaa gis daal li mel ne comme genre dogo waaw gendarme wala police di ko tegal loxo ay doomu Sénégal yu bëri di si daanu ñu ngi leen di tëj kaso dogo laa ilaha illallah laa ilaha illallah boo xam ne dina dugg fii si réew ci sëñ Mara borom gis-gis bu leer bi loo ma sa gis nit ñi teg nañ ci seen ma bët taxaw ne la waaw diggante yëmbal wala géejawaay waaw wala caaray ma gisaat ko kirim Allahu akbar Allahu akbar sëñ Mara Fall kirim Allahu akbar sëñ Mara Fall Allahu akbar kirim de gis naa ko fa laa ilaha illallah Allahu akbar boo xam ne bu tegoo ñu ne sëñ Mara Fall waxati na ko ay xale bi lu muy wax loolu la ngay diggal askanu Sénégal ci sëñ Mara waaye waxul ilaha topp ma ren de dëgg la nekkul buzz moo tax may génn de lu nekk si man ku mu nekk si yow nga sañ a wax lu ne wallaay dëgg la te loo ma sa wax nit ñi teg nañ ci seen bët gis naa fi ku ne gis naa fi sëriñ bu ne waaw waaw kenn ñu mu laa dir mbagg mais dama ne boo waxee gars yi te seen laa mi ñu toog de laa ilaha illallah gone may tëkku waaw waaw mag si biir mag yi moo may daal nga toog umu fexe nga wutama ndoxu siyaan xam nga ndoxu siyaan ndoxu seyaan mooy yi ni ci àll bi ñi root di ko roose laa ilaha illallah nga as mel ne xam nga caxat waaw caxat muy sax ci àll bi des fois sax dañ koy def mbuum moom ngay boole ndoxu siyaan bi toogu ko ba pare waaw segg ndox bi teg ko ci kaw asamaan mu fanaan ko ba bët set waaw xam nga loo ma koy boolee ndoxu géej laa ilaha ndoxu teen waaw ndoxu rubane nga sang ko boole kaak xay xasum xay ak su nga fa wax soosoo laa ilaha ku nga illallah liggéey nga tiim bàmmeelam allahu akbar kott bu nekkoon si yow mu dañ ci sëñ Mara yaa baax soo tëju woon nga ubbeeku total laa ilaha illallah mais sëñ Mara cangat gi nag bala maa dem ma xamal ci cangat gi moom gars yi moom nee nañ ma sëñ Mara cangat gi mi joxe moom yaakaar naa benn la ci biir réew cangat gi gars yi nee nañ cangat gi benn la ci biir réew cangat gi de moo dëbb réew wallaay moo dëbb réew mi benn la ci biir réew ku ma jox sama sangat nga sangoo ko nga tàkkali koog ñàkk waaw ci lu wér sax samay jaago ku ma ko jox ci jaara bi jaago ku ma ko jox mais man sëñ Mara jaara bi ni mu bindoo man moo ma yéem lépp lu am rek yàlla la wallaay ni nga tëggee jaara bi man moo ma yéem waaye bitim réew waa bitim réew ay waay waaw waaw ay waay waa bitim réew sonn nañ yaaram xam nga loolu wallaay dëgg la am na ñoo xam ne fay nañ seen sëriñ seen xaalis ay sëriñ ba fu ñuy tëdd amatuñu ko dañ leen a génne ñuy fanaan ci mbedd la ilaha illallah allahu akbar sama sëriñ yi baara allahu akbar
Allahu akbar ma jàllale leen message bi dëgg la dawa ngeen yëg maa ne si li ngeen di liggéey ñaan yàlla àggu 6 millions àggu 13 millions wallaay dëgg la am na loo xam ne si boppam day mel ne comme genre business su àdduna wallaay allahu rabbana tey nga naan ko yaa sataaru waaw yaa gatiif xëy yow suñu borom allahu rabbana waaw yaa xuddus diggante 3 heures du matin 4 heures du matin bu nekk xaj na fa yàlla moo ne diggante 3 heures ba 4 heures du matin malaaka yi dañu wàcc ba si premier asamaan la ilaha illa ana gaa yi gëm yi ñaan leen ñu may leen gratuit Allah di fay ko nit ki 6 millions 13 millions ñu bi ligne bi gratuitement wala yàlla boog day jaay ay mbiram la nañ ilaha bàyyi suñu caaxaan gi ñun sëriñ ñi mun naa gëm ne da ngay ñaanal nit ki génne ko xar wala gileem wala nag mun na nekk waaw mais 6 millions ba 13 millions wala nga naan ko jox ma sa terrain ma samp la te kooku nan da ngay samp soo demee këgam baraak lay yeewoo waaw ma taxaw ne dama nga defal calpe magique calpe magique gaañ fi bëgg a rey nit ñi sëñ Mara waxal waay sëñ Mara man ci boppam su ma xëyee dépasse bi may joxe dama koy taaba taaba waaw waaw tey yeewu leen jox ma 2 millions ma defal ko 3 millions ñu ko mën dëgg duñ ko wax nit de waaw waaw xoy waaw wala ñeego ñengu wala fokket ñu ko mën dëgg ñoom ñooy dundee alal googu waaw waaw am na turu yàlla boo xam ne mi ngi si biir alxuraan su ma ko waxoon soo jógoon 10 000 francs roof ko sa suufu njegeñaay wax si boo xëyee joxe dépasse bi 10 000 francs yooyu waaw boo xëyee suba si heure boobu boo yëkkati waatee fekkaat fa 10 000 francs mag ñi noonu lañ ko daan defee la ilaha daaw illallah ñu taxaw nañ jox ma lii ma jox leen la ilaha illallah dibili dafa mos a jógee damaa waxoon ci muus bu ñuul waaw ñu bëgg topp ma dima si woo dama ne kuk waaw gars yi de moom wax nañ ci ba sonn moom muus bi nga xam ne muus bu ñuul la faagu nday joor am na benn yax bu fa ne boo ko boogee lii raafe xogay si la ilaha ak illallah poftan boo xam ne dafa sax si biir bàmmeelu néew si biir armel waaw bant boobu nga jël ko boole ka ni ñu koy boole takku ko sa ndigg di nga dem ci bikit bii ne ko indil mu lay jox ba jox yaala la ilaha illallah xaalis fu mu ne allahu akbar te xam-xam bu ñuul la la ilaha illallah maa ngi ko gëstoo woon mali waaye nag waxuma nit woo ma ni ma defal ma loolu waaw am na yoo xam ne sëñ Mara du ko def luxus waaw mu ma ko mënee ba léegi mi ngi tolloog si fukki at ak juróom-ñett dëgg la te dañ ma kaa aaye du ma ko sax foowee dëgg la Fall xam nga tu ci am solo ci génne xam-xam wax nit gis ko loolu ëpp fuuf waaw waaw ëpp njëriñ de at bi dafa tàng si jigéen ñu ndaw ñi waxoon naa ko waxaat wallaay dëgg la ñàkk seen sëy yëpp a ngi tas mais sëñ Mara foofu la bëgg naa nga dugg ci kanaar gi tuuti nag gëj nañ cee dugg ñu bëri ñu ngi koy laajte ndax kanaar gi sëñ Mara lim ci defaroon dafa jeex mu ngi defaraat wala sëñ Mara da koy arrêté ba si kanam ndax kanaar gi moom gaa yi songoon nañ la ci damaa yow naa kanaar jamono ji yow naa si bopp ak bopp këll mboraat gi bopp golo yow naa këll mënaat waaw si nopp lay doon la ilaha illallah wan la ginnaaw def jëfinu samba ala waaw waaw góor ñi gaaw nañ ci de war nga yow sa doom muy naan sàngara am na loo xamante ni si boppam si ñooru tubay ba laa koy liggéey surtout loolu la sëñ Mara xale yëpp yàqu nañ ci sàngara jamono ji su ma defee lu may def te kàttanu yàlla dootu naa dootu tuxat waaw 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 waaye nag sëñ bi jàppaleel jaamu yàlla yi sëñ bi jigéen ñi waaw sëy bi mu neex tey suba mu nakkal su ma la joxee sama fas wala sama sangam sa jëkkër si boppam di nga ko téye mais ami waaw yor naa secret boo def ko sa poos si wujju lay dox si wujju waaw jigéen bi ko takk sa jëkkër mun ne day takkoo jooy di ko waaj waaye du ma sa takk lu ma sa takk wujju waaye nag waxuma kenn mu gëm waxuma kenn mu ci sëñ Mara Fall faw foos waaw waaw waaye fii dara nekk fi wudul yàlla wallaay dëgg la yàlla rek moo fi ne de te lu ma yow du ay caaxaan te ay ndaw si boppam laa jóg pour jàppale leen wallaay dëgg la yu bëgg sëy jàppale jàmm yàlla yi rek moo la tax a jóg sëñ Mara réew mi ma ne yàlla na ñëpp am jàmm amiin yaa rabbal aalamiin si doore rasulullah amiin sëriñ Mara Fall waaye semaine bee di ñëw waaw dinaa leen jox rendez-vous si biir rendez-vous yi waaw yéen ñi nekk bitim réew maa ngi leen di bàyyi xel de kenn ku si ne lu ma waroon sama diggante yow
di nga ko jot te di nga ko gis incha allah kàttanu yàlla macha allah Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi ay ca mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi képp koo xamante ne bi yittewoo nga Serigne Mara Fall jokkool ak moom incha allah rabbi mu defal la ñaan yàlla faj aajo yi comme ni mu ko waxee moom dafay ñaan di sabablu yàlla moom mooy faj aajo yi mbokk yi wéleen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di soité yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf